ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. ah merci c'est gentil. waaw maa leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu presse bi di nuyu ñi fi teew yëpp di wax aussi sama satisfaction d'avoir au Sénégal une jeunesse comme ça, une jeunesse très consciente, très engagée, très impliquée. Bon, aussi, on est en train de révolutionner la manière de faire de la politique. On est en train de montrer au monde entier c'est qui le Sénégal. Et avant, on savait comment faire pour l'élection jotée. Fan la nit ñi doon jëlé sen ay fonds xamone nañ ko. Xaalisu contribuable bi lañu daan jël demaat ci nit ñi di leen ci corrompre. Aujourd'hui quand on a un leader buy oote ay cotisation nga xam ne ni jeunes yi étudiants yi maires yi baykat yi ku nekk yaay yëkkati daat ne ñun projet bii ñu gëm ñun ñoo koy financer suñu bopp. Je pense que c'est une grande leçon qu'on est en train de donner au monde et que man sama satisfaction mooy de voir cette façon de s'engager de la jeunesse, cette façon de s'impliquer sur les affaires de la cité. Ñun bu ñu gisee jeunesse bu mel nii dañuy fier bokk ci ñoom dañuy fier en tout cas appartenir à cette énergie là et dañ koy saluer ñoom engagement bii ñu am fu ne la nit jóge ci Sénégal avec toutes les difficultés ici que ça comporte dans le seul but de teewal la nation de teewal tes idées de défendre yow en tout cas say convictions lii africains yëpp ñoo ci war a jàng adduna bi yëpp ñoo ci war a jàng on est très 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 fiers d'appartenir à ça et je pense que tous les Sénégalais conscients aussi xam nañ ko te noonu lañ koy saluer. kon ñu jàpp ne instant bi ndaw ñi dañu commencé woon ginnaaw régime bi fi nekk nii li am fii tey. alors waxu politique la xam nga loolu waxu dof la xam nga yoo xamante si nii gars yi dañ leen di wax en communication il faut marteler da ngeen koy wax di ko waxaat day dem ba nuru réalité loolu c'est une forme de communication donc ñoom opposition bi ñuy wax loolu c'est des gens yoo xamante si nii ils ont créé le malheur ici ils ont créé la situation bi yóbbu booy ci géej gi ils ont créé la situation bi waral réew mi ndóol. Récemment gis ngeen la sortie du premier ministre nit ñi doon falsifier nos chiffres des milliards yu ñu dem lebi ko te kenn xamul fan lañ ko dugal xam nga nit ñooñu bu ñu dellu si waatee ñu dàq leen ñu dellu si waat 6 mois naan ndaw ñi dañuy jaar si géej gi gis ngeen seen yaakaar moo tas xam nga ces gens c'est des gens yoo xam ne amuñu jom amuñu rusukaay comprendre nga te donc ñooñu il faut pas s'attarder c'est des gens yoo xamante si ni Sénégal jox na leen tous les honneurs jox na leen teg na leen ci place jox leen vraiment bépp privilège et ils se sont retournés jël paaka bi di ko jam Sénégal di signer ay contrats yoo xam ne tubaab yi lay jariñ au détriment du peuple bi leen fal durant 12 ans ou plus même c'est ce même système moo doon empoignarder son peuple moo doon affamer son peuple moo doon pousser ces jeunes ñu jël la mer c'est les pirogues di dee donc ces gens là bu peuple bi demee ba jël conscience wan leen ginnaaw teg fi benn régime boobu ñëw fekk fi benn catastrophe mu nekk di ko jéem a stabiliser ñoom ñu wëlbatiku li nga xam que ni situation bi ñoom ñoo ko teg ñu wëlbatiku di xool naka lañ ko taxé un régime buy doog a toog 6 mois je pense que les Sénégalais ne sont pas dupes xam nañ bu baax a baax qui a fait quoi et que je pense que le plus important maintenant c'est que bu ñu demee le 17 ni nga xam que ni on a un peuple mature on a un peuple vraiment mature bu comprendre les enjeux boo xamante ni kenn mënu ko manipuler gars yi dañu taal xel yi boo xoolee xale yu ndaw yi fii 17 ans 16 ans 18 ans 19 ans nga comprendre que ni le peuple est debout def benn bloc autour d'un projet bu mu gëm et loolu kenn mënul dox seen diggante ak loolu incha allah. avec les convocations récentes yi nga xam ni moom la ñu gis nemmeeku fan yi est-ce que jàppoo ñu ngi doon xeex démb ba ci démb itam mi ngi commencé. avec les parce que tey rek ñi ngi gis. ah oui dégg ni Bougane Gueye Dany il paraît que dañu ko arrêté foofu lay. xam nga il faut gars yi comprendre benn affaire gis nga gars yi parfois dañuy jaxase ay cas yu bokkul bi gars yi di jàpp loolu on était dans une dictature boo xam ni dañ lay jàpp au nom de fi nga gëm ak li nga bokk. wala boog tu représentes un danger wala tu as du monde wala da nga influent ñu ne kii foog ñu créer ko jàpp ko les gens ne sont pas dupes comme li ma la wax l'histoire est trop récente pour être pervertie ñu bàyyi ko noonu léegi nag boo génnee di joxe ay fausses nouvelles di saboter
si benn dëkk pays boo xamante si nii nit ñi ils ont payé le prix fort pour jot seen liberté yow nga ñëw au nom de tes besoins personnels nga ni damay saboter sur ça je vais donner des fausses chiffres je vais insulter yónni samay plateau créer samay médias pour que lépp lu ñu def ci lu baax ma xool naka laa ko saboter su la yoon oowee bu nit ñi mélanger les choses bu nit ñi comparer les choses yu bokkul maintenant pour ce qui se passe aujourd'hui on a un président qui se déplace loolu c'est la République qui se déplace tu vois c'est quelque chose qu'il faut respecter bu fa benn opposant demee pour contrecarrer wala pour créer benn boucan am na benn protocole boo xam ne du nangu loolu bépp opposant boo xamante si ni ba nga dem Bakel wala feneen c'est ton droit mais tu dois laisser quand même la priorité au président de la République mu dem masawu ji bu fa jugee mais tu prends ton jour nga dem mais si tu veux créer le buzz si tu veux créer benn énergie autour de toi les conséquences mooy le protocole ñàkk ñu fayda comprendre nga dañu lay teg ci place président bi def li mu waroon def après ñu bàyyi la c'est juste ça. Merci. Une question que beaucoup de gens se posent. Comment est-ce qu'un parti au pouvoir peut lancer... daa mel ne coalition journaliste yi laa gis léegi. loolu nga gis nii nag. léegi finalement journaliste yi dañoo def seen coalition. ànd taxaw président Ousmane Sonko. bale bi nag. waaw instant yi journal bi dafa nekk loo xam ne concept bu bees la. objectivement mooy di jàllale information yi pour sénégalais yi di xam lu xew. bale bi nag bul jaaxle. bale bi nag man moo ma jaaxal. objectif bi mooy. il faut ñu bale palais ginnaaw bi ñu baree palais dañu daal di bale li nga xam ne mooy assemblée nationale gis naa nag opposition bi dajaloo démb mel na ñuy def mardi gras ba pare Barthélémy Dias di jaawale festival jazz bu Ndar ak jazz bu Dakar festival jazz bu Ndar bokkul ak Dakar amul festival de jazz te et puis le plus important mooy nanu xam ne président Ousmane Sonko ak président Diomaye li leen tax a jóg mooy ñu téye assemblée nationale bi toppatoo loi yi ba pare ministre yi fi nekkoon ak président yi fi nekkoon nga xam ne dafa am ay loi yu leen tënk ba kenn mënu leen topp si yoon bu ñu demee assemblée nationale après dañ leen di topp parce que dafa am ay doomu jàmbur yu faatu am ay réew mi ñu daal di jàpp ay nit assassiné leen ñii disparaître kenn xamul fu nu ne ba pare affaire bi jaxasoo moo tax nañu jël majorité bi jox ko président Ousmane Sonko mu daal di lijjanti li nga xam ne mooy réew mi ñi fi nekkoon ay ministre yoroon ay direction nga xam ne loi bi pour nga topp leen day jafe su ko defee dañ daal di teg au cours de la justice bi. cours de la justice da ngeen di wax ne rupture mais tey gis nañu président Bougane dem Bakel gars yi patamee ko foofu da koy jàpp. non Bougane dafa am jot parce que moom Ndar la dëkk mais Bougane bu amoon fit dëgg. day dem Ndar département bu Saint-Louis xëccoo ko olof dafa wax ni bu la nit ñi di gërëm nanu xool ndax sa waa dëkk gërëm nañ la Bougane boo bëggee dégg-dëgg man Ndar laa dëkk fa laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee Bougane bu meloon ni mu war a mel keroog ba mu ubbee Sen TV Tafa Touré ak Djibi Seye da leen di jël parce que ñun dañoo représenté Saint-Louis waaye da nga gis ne yëgul ni sax ñun ay artistes lañu ba sunu papa El Hadj Ndiaye jël nu dugal nu si télé bi dagal nu salaire. Bougane nekk na lijjanti lew na oculaire moom xam na li may wax noo ko na lijjanti lew na oculaire non dina moom xam na ko naka si tontu ba pare gars yi nan nu may jàmm est-ce que jàppoo ne lii di xew ni lépp fayantoo tamit lay nuróol non fayantoo amu fi xam nga fii lan moo fi am majorité bi foog ñu jox ko président Ousmane Sonko mu lijjanti ñoom li ñu def bu fekkee dañuy wax fayantu doomi jàmbur yi ñu rey mais loolu dafa ñaaw nervi yi mu doon jël nag ñuy dóor nit ñi léegi nervi yaa ngi ci aéroport yi ak ci avion yi bu ñuy jàkkaarloo yow wax la dëgg jaa ngeen jëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.